Bismillahirrahmanirrahim wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dellusiwaat nañ ci ndenkaane sëriñ bi wax ne i'lam ayyuhal muridu anni amuruka bi sittati asyaa aw anhaaka an sittati asyaa. mu ne xamal yow taalibe bi ne man digal naa la juróom-benn yëf di la tere itam juróom-benn yëf comme ni nga ko sàkkoo. mu ne fa sittatu lati amuruka biha fa hiya al iman. nee na juróom-benn yi nga xam ne moom laa lay digal nee na mooy gëm yàlla. wasaani al islaamu ñaareel ba mooy wommoto ci santaane yàlla yi maanaam jëfe ngëm gi ci say cër, lañ santaane nga def ko lañ tere nga bàyyi ko. wa saalis ñetteel ba al ihsaan moo di rafetal. war raabiu ñeenteel ba at tamassuku bil qur'aani mooy ngoy ci alquran. wal xaamisu juróomeel ba at taqwa moo di ragal yàlla. wa saadisu juróom benneel ba talabul ilmi ma al amali wal adabi mooy sàkku xam-xam te jëfe la nga xam te sàmmonteeg ay teggin. mu wax ko nag li nga xam ne moom mooy juddoo ci bu fekkee ne jëfewul loolu. mu ne ko fa man lam yu'min bi qalbihi fa huwa kaafirun koo xam ne gëmul ci xolam kooku yéefar la. wa man lam yuslim bi jawaarihi fa huwa faasiqun koo xam ne wommatuwul ci ay cëram jëfe santaane yàlla yi bàyyi tere yi nee na kooku faasiq la mooy koo xam ne dafa génn ak topp. wa man lam yuhsin bi kulliyatihi fa huwa musrikun koo xam ne nag rafetalut ci léppam kooku musrik la aji bokkaale la. wa muraa'inte aji ngistal xëy na nag musrik bi lañ ci jullu mooy koo xam ne dafay def li nga xam ne moom lañu tudde shirkul asgar mooy bokkaale gu ndaw. mu ne wa man lam yatamassak bil qur'ani faqad dalla dalalan yajurruhu ila ma yubkihi abadan. mu ne koo xam ne nag mooy ci alquran kooku réer na réer goo xam ne daf koy ñoddi jëme ko ci loo xam ne daf koy yóbbi ay jooy ëllëg. mu ne ko wa man lam yattaqi llaha tabaraka wa taala bi imtisaali al awamiri wa jtinaabi nawahi wa lam yarhamhu tabaraka wa taala bi tawbati nasuhi ila mawtihi faqad xasira xusraanan mubinan. mu ne koo xam ne ragalul yàlla mu barkeel mi ta kawe ci topp ay ndigalam ak wattandiku ay tereem te yàlla yërëmu ko defal ko hidayatu tawfiq ba mu tuub gu sell yàlla jéggal ko mu nekk ca loola mu nekk ba faatu ja nee na kooku mooy ki nga xam ne perte na perte goo xam ne perte gu biir la perte gu leer la. mu ne ko waman jahila walam yatlubil ilma ma al amali wal adabi ila mawtihi faqad dayya umrahu waliyaasu billahi taala. mu ne koo xam ne dafa réer amul xam-xam ba pare sakkuwul xam-xam maanaam réer na waaye nanguwut a xamlu te jëfe lam xam sàmmante gi teggin nekk ca loola ba faatu nee na kooku mooy ki nga xam ne dundam gépp daf ko sànq waliyaasu billahi taala. kon lii mooy li nga xam ne moom mooy ndenkaaneb tey bi. bu ko defee ndenkaaneb suuf incha allah ci la ñuy indi ya nga xam ne juróom-benn yëf ya nga xamante ni moom la koy tere tax dafa am ñu ko digal am ñu ko tere. in uridu ila al islah ma saratu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.